ñu jàll ci xabaar yi ñeel bitim réew tàmbalee ko ci réaction France ci mandat d'arrêt international bi CPI teg ci kaw Benyamin Netanyahu ñoom de nañu waxee ña ngay wutal lay Benyamin Netanyahu nee ñu dafa am benn immunité premier ministre bu réewum Israël Benyamin Netanyahu am na immunité boo xam ne dañu ko war a jël en considération ci mandat d'arrêt international bi nga xam ne CPI teg na ko ci kawam loolu day le ministère français des affaires étrangères kon xamle ci benn communiqué daal ministre bi kon mi ngi leeral daal ne obligation la daal ci loo xam ne kon droit international daal daf ko daal di bàyyi xel mu ñu wàllum immunité des états non partis à la CPI ne ngi nag loolu mbirum Israël daal da bokk ci ataa yoo xam ne ñoom reconnaître uñ li nga xam ne moo di CPI bokkun ci kon nag dafa am immunité boo xam ne kon waa cour bi ba ñuy jël dogal di ko teg ci kawam waroon nañ caa bàyyi xel nii mu waxee daal nii ñu waxee day mel ne daal kon moom naruñu koo jàpp bu fa tegee tànkam ci seen am réew donte am na yeneen réew yoo xam ne ñu ci Europe moom ñoo xam ne jàpp nañ ne ku ñu war a jàpp la waaye daal fa ñuy sukkandiku daal mooy Israël duwul état bu bokk ci CPI kon dafa am benn immunité boo xam ne am nañu ko ba tax na daal jàpp na kon du loolu ci lañ ko war a jàppee crise ba am ca crise politique am na ca France waaye laata loolu ñu wax ci Emmanuel Macron moom mi nga xam ne daal moo ngi woote ñu amal élection sans délai élection présidentielle fële ca réewum Liban ngir jeexal crise politique ba fa am kilifa ak réewum France daal nay réagir ci cessez-le-feu bi nga xam ne am na ci diggante Hezbollah ak armée bu Israël France nag daal di wax ne d'accord nañu daal ci accord boobu yi ngir daal jàmmoo am waaye itam ñoom ña ngay sàkku ci kilifay Liban nag nañu nag fal président bu yees ngir génn ci crise politique bi ndax kat moom kilifa France nee na depuis ñaari at a ngi nii Liban amuñu président li itam bokk na ci tax réew mi nekk ci crise politique faaw itam ñu régler problème boobu France itam crise politique dafa am ba tax na ña ngay sàkku moom Emmanuel Macron ko mal tekki ndombal tànkam la ko waral nag mooy dépp ba mu tasee assemblée nationale daal léegi daal taxul mu am majorité ca réew ma na mu ko bëggee amul ci assemblée ba itam waxtu wu nekk menace di am ci daaneel laataa mu am premier ministre sax jafe na ginnaaw bi mu ko may itam muy Michel Barnier itam ay pexe daal ngir jëlee ko fa ba léegi ma nga fa léegi nag crise politique boobu moo fa am tax na kon am na député bu sàkk mu tekki ndombal tànkam xamle ko tey jii ñaar fukk ak juróom-ñaar ci weeru novembre ñu jeexale ci guerre ba am ci Ukraine noppi nañu ci daal maanaam daal noppi nañu ci bépp situation rek bu am Sergei Lavrov moo ko wax loolu nag mi ngi am li xew fan yi ak occidentaux yi ni ñu taxawee ci guerre bi diggante kenn ak Russie ba jël ay armes yu lourd di ko jox ak la ca Russie nar a def ñoom daal nee ñu seen position ba ñu nekkoon ci la ñu nekk ñoom waa Russie Sergei Lavrov daal war a bokk waaw Sergei Lavrov la waaw moo yor wàllum jokkante bitim réew nee daal ñoom seen cité fa ñu nekkoon fa la ñu nekk amuñ dara lu sensé lii daal ñu xam ne ci la ñu nekk jamono ji lu ma laaj rek dañu ko def ndax kaaraange yi Russie moom duñu ko caaxaane